Jobas TV, everybody will to move. This is Abolishi Jobas TV, everybody will to move. Je suis le président de la zone française de l'année. Je suis venu à la population de Jobas Wassif, ou à Jobas Wassif l'année. Je suis venu à la ville de Vidal qui m'a mis sur le téléphone. Je suis le maire, le ministre Ali Sarr. Je suis venu à la tête qui, dans le milieu de la ville, je suis venu à la ville de Mérif. Muy de monsieur Tiandoum, le maire Ibrahima Tiandoum, le président de la commission sport Baïsem son frère, mais aussi son chef de cabinet Hossein Oussis, mais aussi Ali Badra Fay, chargé porte-parole du maire. Moi tek ñu sen loxo ngeen yépp ñu ko suñu kilifa di wax ñu tay am nañ bëkté lool ci ñu fi ci maire ñi dajé fay yeen ñi xam ni ay ndaw ngeen ay ndaw responsable ndaw am xam xam ndaw yo xam ni ñu ngeen dégg am nañ jot nañ ñu mënañ ko am nañ ci yaakar bu baaxa baax di waxe suñu xel dafa dal dalol la metti fa gëna dal dafa gëna dal parce que japp ni fi ñu toll ni muy rew muy commune muy ko tax sax ñu dem bay ndol ci ay ndol ñu fi nek rek lool dal na suñu xel rek gëna dal suñu xel ci mom di wax rek ni li ñu def ni tay ça devient une tradition danaka adal chaque année ba li ñu démarrer newetal dañ dal ñew dajé fi mu génné subvention li xam mairie bu moko amel ASA jox ñu ko ci tay yakana bo dox ci Sénégal mairie bu génné bon subvention jox ko ASA dem bu moko en tant que acteur du monétal kon su défé effort ba subvention xam mo war lo ASA mu téggu génn man ci jot lool yakar na dañ koy sanni diko ci remercier wax ni vraiment ASA on dam na ci lool top di wax rek ni ñun yakar nañ yag nañ ci zone 11 anam bi montant bi buñu dëkk jël ci montant bi ko 300,000 lool donc buñu dépassé 300,000 dem ba ci 2,000,000 tay mu jël engagement fayal les 30 ASA de la commune pour une réaffiliation à hauteur de 550,000 francs kon japp na ni monsieur le ministre Ali Sarr mer moto ñi ngi jappalé ASA ñom mu gëna rafété kon damay delu wat wax ni message me lance nak ndaw yi la koy lancer ñi xam ñu nek ci ASA bi yëmu ci ñewetan bi ñu xam ni ñu bari bu ñewetan rek dañuy xaar violence ci lool nek lo xamanteni way bu ñaaw la bo xamanteni dañ ñu ko war jitt heureusement nak suñu zone bi nga xam moy noto muy zone 11 ak zone 11 yalla def na mi ngi ñewetan ci musuk mu fek deg violence bo xamanteni jegg na day wax malgré que ñu lelek ay petit détail am donc dama ñu tan suñu moto ci bass que ni ñu bokk lay ñu bokk bay ASA fu mu mëndi jël fu mu mëndi bokk di ñew stade nañ japp ñu tu am la xamuñu ko dañu am ay valeur yo xamanteni suñu mag ñu fi bay ñol ko préserver ci yakaran ba leen ñu koy réussir kon ñu mu jëpp sa bu rër donc dama lay lancer appel ñepp kep ko xam di yaangi jog dem terrain wala nga dem stade jappal li fo ak rew mo ni taxa jog vacances yi ñu wara passer ensemble ni ko animer ba nek lo xamanteni suñu kenn du wër ñepp mëna fexal seen xol et au delà des phobies ni mëna ante ak leen lo xamanteni mo soppu suñu jibas mo ni taxa jog mais wu ñu kenn ci xex wu ñu kenn ci xolo wu ñu kenn ci galant maintenant nak di waxat rek suñu activité wu tay kan ni ko waxtani amna solo lol ci lepp lo xamni jeriñu jobas la jeriñu sen jeunesse jobas la comme ni ko am ko waxe sank ni que dès demain nañ do ko wax taxaw ci sol suñu dal parce que tay ñoo fi jëlno jobas jobas yi mu taxaw di dox pour defal jobas mais ni ñu yalla nam ci ñu taxaw tay au niveau des zones au niveau de la commune ñu wara taxawal doxal ndaw jobas kon dès demain nañ sol suñu tank sol suñu dal fu mu wala dem fa li mu wax ñoo ko fu mu nit ba xam ni population jobas dañ ci sen bok ci li xam moy am jobas ma ngi sant ñepp gërëm ñepp di vraiment di encore di rafami té gata yi di yobal ci wat encore suñu nuyo ci monsieur le maire monsieur le Ali Sarr di ko xam en tout cas am na satisfaction ci li ngi doxale bay vrai que nak lepp mënul mat mais li ñu def ñu contane nañ ci té ñu ko gëna talal loxo di wax suñu loxo comme nga wax toujours wax ni fecc mbir mu nexé nga jaar jaar ci loxo ci wabi mom mom japp na suñu wag kon nañ ko gëru fecc nañ wara fecc bu lepp jaar yoon donc dire merci ñep dire merci aussi la presse Jobas Info ak Jobas FM Jobas TV
vraiment ñi accompagner suñu activité yag na ci liñ marula ak ñom mënu ñu ko def mais téwul ñom liñ war ñing koy def pour vulgariser suñu activité ci culture passive donc je remercie au passage donc Jobas TV c'est pas une vérité vous désabonnez-vous Jobas TV c'est pas une vérité vous